parce que so seto ndir ndir ya jël ta ko mala nit ko xamné man gëj na gambia li na jëli way nit ko xamné every mile in the gambia amna police post nakala ay nit ñu joggé venezuela ñu ñëw bé bonto nga xamné radio station mo fa nekkon transmitter bi sam fa fa bena story di fa denc ay drogue paré ya jam mi nekk président ki nga xamné mom he is the headmaster of every primary school in the gambia he is the principal of every high school Yaya Jammeh is the registrar of every college and every institution in the Gambia. Yaya Jammeh is the chief matron of the hospital in the Gambia. Yaya Jammeh is the chief gardener, the chief farmer, the chief cattleman in the Gambia. Naka la nit ki di ñëwé bé Gambia wara def fofu story di fa dëncé ay drogue Yaya Jammeh yego. Yaya Jammeh bandit la. He is an international bandit and all that Yaya Jammeh deserves is an international tribunal. Kure Yaya Jammeh da nga joom Yaya Jammeh kër war ko ré dañ ko wara tié. And kof ko jox ko ndox mu naan jox ko lekka nga treat ko like a dignified human being mom justice bim dinaay nit ñi ñu jox ko justice bo Yaya Jammeh loolu la di saaf dereet bi bari na dereet bi touru Gambia bari na ñu bari la Yaya Jammeh rek yow ñi nga xam ak ñi ma xam ak ñi ñoo lim amna ñeneen ñoo xamne kenn mësu dugg ci naaf amna benn najiran bu tudda Mohamed musuma ko report tay na la ko wax mo Yaya Jammeh xarit bu magam ak lañ koku ñu ko suul koku Boris State House kenn mësu da report loolu soldar bi genn nonu dila jox stories wa ko mo wax la affaire Mohamed Yaya Jammeh fu nekkal ko yobusi adina Yaya Jammeh ni ko reey ba pare ni sul ko fofu di Boris State House Mohamed la tuda la sa ni la mu wala ko jox way Nigeria ñom ñoko reey sul ko fofu wa lu bari la Yaya Jammeh most crooked person ever born in that country mo Yaya Jammeh yalla ñu yalla musal setanam Yaya Jammeh wa jabaram egyptian la Jammeh mënon na dem fu nekk way dafa taxaw di xass digel li gambe da ngeen ay hessal da ngeen ay def ni so len bugge li ngeen hessal te Yaya Jammeh jigen bu hess rek lay top thank you ku takka jabar bu rafet gambe Yaya Jammeh nakku nagu sal ko waaw amna ben way bo xamne ndeysan mu ngi tok angalter ak lay asylum parce que Yaya Jammeh nanguna jabaram ci loxo jarbatam binon nama munema dama la mere parce que suma nijaay liñ ko def yang ko baña binda maneko bañumako binda way sa yumpañ lay sutural ak sen jaay waaw ne gambia dekkala bo xamne dafa touti gambia ku fa saxat senegal dañu am a fresco dañu soj so ñaari dekk yoyu fokh na pour ar sen security lu important Yaya Jammeh nit la ko xamne so fatale ko ñaari at ci gannaaw musna genné bill of lading ne Yaya Jammeh dafa jël ay weapon from iran diko indi gambia fokh na lolu tamit daf ko wéddi won waye buñu démé un after fokh na gis nga li xew digandé mak iran iranien ci so baxna say bu mel non ñu ko expose papers yi am nañ jëriñ xeñ nañu njëriñu pépas sañu xamuñ ko waaw mun nga tok sa ne nga xelaat dara nga bindé ko waye ay téméré téméré ni ñu sa njëriñu waaw so légui waaw ñu gëna emphasiser coming back to the story kër gi Yaya Jammeh jënd is $3 million moy $100 million 100 million dollars ci kër loolu la Yaya Jammeh jënd fekk Gambia mu ngi am nekk dëkk bo xamné yoon yi réglé wuñ l'hôpital yi baaxuñ amul ben domi gambia bu bëgg ñu tëddal sa yaay o sa papa o sa dom l'hôpital di bangi su dañ am nga pé xalé bu jéxal tay gambia mu ngi jéxal high school bëgg na dugg america o england o fenen mu dem jang gambian ci prifa nañ pour ñu dem angola jang fofu sa dañ jang seen own rew so cété barki demba amna consulat bi ki day joxe visa gambia mu ngi visite university of the gambia bu muy waxtaan ak xalé yi student ci fa jang élève yi gaay di ko laaj lan mo tax nit ñi dañoo am qualification ñu dem ci embassy bi do len day jox visa mu ne waaw gambia fu nekk ni is the third country in the whole of sub-saharan africa in terms of student population yi gambia yi nekk america ñaari rew rek ñoo ci jitu gambia dekk bo xamne is 1.6 million people su de ne ñom ñoo nekk number 3 in terms of student population in the united states nga xamne dekk bobu toskare na deka bobu mu ngi melni everybody is on the move ko call gambia tay pa lim amal interest mo nek domam naka la muna genn ci musiba bobu mu ñew america o mu dem bitim rew xalé ya ngay dugg ci gal yi jaay seen keri papa yi ak seen nag yi ñu dem di kopu ci geej gi ñuy dé fofu just pour genn muna genn ci ya onda Yaya Jammeh dictator man sereku da la judo ñomi la yaro sama na nak beyna buma dem primary school dama baye legi school sama dem bey time bobu dam man nak sax ratna ko pas sama na ratna amul luma def ci adina man ma indi suma bop amerique close Yaya Jammeh bugo na ma rey ma daw
waye nak tay ñu bari ñu ngi ñew fi nekkul ne dañ ñew pour jang ou pour outil sax dañ bëgg genn ci toskaré bi nekk Gambie parce que rew bi soxna rew bi yakuna su rew togué ba ñoy jël ay imam ño xamné deug lañu wara wax ci deug ñuy jël imam yoyu nonu di len noba di len toccu ken ñimeewta ubi gemiñam Gambia wax lawyer bu melni Ousmane Sylla taxawna pour defend Baba Diop mi nga xamné Baba Diop was the second most important person in Yaya Jammeh's government ñu jël koku ñu paré ko reey ha deyda Haydara mu nekk bindakat ko xamné yow jaar nga ci loxom man ni jaar na ci loxom Yaya Jammeh jël koku yoni ay boy ñu jël ay bal duggal ci bopam bi reey ko ba lolu ban façon yi dekk la ha wa xama ali kala jatu ndax tek la tu way degal lañu wax.